assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. bokki jullit yi noo ngi sant yàlla sunu borom tabaraka wa taala di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yàlla mu defal nu jàmm ak tawfiq defal ko mboolem jullit. bokk yi dafa am lu ma leen bëggoon a jox ñun ñépp ñu ànd ko bàyyi ko xel ndax sunu njariñ la, waaye nag ma joxe misaal bi ba noppi. misaal bi mooy fii ñu nekk ci àdduna nañ ko jàppee benn marché. ñun ñi fiy dund di ay doomu aadama nañu jàppee sunu bopp ay commerçant. kon ñoo ngi ci marché bi doon ay commerçant, maanaam dañuy jënd ak jaay. li ñu bëgg nag mooy bénéfice bu bari ak gis client. client bi mooy kan? mooy yàlla suñ boroom. nañu jël yàlla def ko muy client bi. lan lañ bëgg? CFA wala lan? ñun li ñu bëgg mooy bénéfice su tuyaaba ay yiw, loolu lañ bëgg. kon lan lañuy jaay? mooy jëf yu baax. kon commerçant bi ëpp lu baax mooy gën a jaay lu bari te mooy ëpp bénéfice. kan mooy grossiste bu mag bi? yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy grossiste bu mag bi. kon moo ñu ëpp marchandise, moo ñu gën a xam marché bi ni muy doxee. kon ma joxe li ma bëggoon a joxe. benn xadis a ngoog boo xam ni muslim moo ko solo. xadis bi ñu jëlee ko ci Mus'ab ibnu Saad ibnu Abi Waqaas, yàlla na ko yàlla gërëm. saxaaba bi dafa wax ni way juróom wu góor moo ko nettalil, maanaam baayam moo ko nettali. nee na baayam daf ko wax ni ko daa am benn bés ñu nekkoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon baayam ci commerçant yi ci la bokk. li mu bëgg mooy jaral comme ñépp, bénéfice la bëgg. toog na benn bés ak grossiste bu mag bi di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. nee na yonent bi wax leen ñoom ñépp ña fa toogoon ni leen, ndax kenn ci yéen ci bés bi dina mën a am junni tuyaaba? est-ce que kenn ci yéen jafe na pour mu am ko? jafe na leen wala jafewu leen? nee na benn waaye ci biir gaa ñi fa toogoon laaj ko moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko, yaa rasulallah, waaw junni tuyaaba ci benn bés loolu mën na nekk? ñu am junni tuyaaba ci benn bés, est-ce que loolu c'est possible? lu mën a nekk la? yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waaw lu mën a nekk la. kon yéen commerçant yi jaay, maanaam yéen nit ñi bëgg ay yiw yu bari, déglu leen li yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax. daf ni ko na sàbbaal, maanaam kenn ci yéen na sàbbaal lu ma téeméeri sàbbaal ci bés bi. maanaam kenn ci yéen na wax subhanallah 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 ba ma téeméeri yoon 100 fois. nee na su ko defee yàlla dina ko bindal junniy tuyaaba ci kontu tuyaabaam. yemut ci loolu de, ba noppi suñ borom dana ko effacer junniy ñaawteef yi mu defoon. allahu akbar. kon loolu mooy misaal bi mbokki jullit yi. kon ñun ñii di ay commerçant nekk ci àdduna bëgg ay yiw ay tuyaaba, yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na bu ñu xëyee ci journée bi ñu wax subhanallah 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 ba ma téeméeri yoon, yàlla sunu borom danañu bindal junniy tuyaaba mu fekk ci sunu tuyaaba yi ñu jotoon a am. ba noppi bàkkaar yi ñu defoon sunu borom dana ci effacer lu mat junniy bàkkaar. kon loolu laa leen bëggoon a fàttaleen mbokki jullit yi. aw yiw la wu yaatu lool, ñépp mën cee jariñu. looloo tax ma di ko fàttali mbokki jullit yi doonte xam nañ ko. xam ngeen ni ko def benn yàlla may ko fukk, loolu mooy li gën a siiw. waaye nag lim boobu mooy bi gën a tuuti, yàlla joxe ko ci alquranul karim. yàlla nee na man jaa bil xasanati fa lahu ashru amthaliha. ku def benn da nga am fukki lu mel noonu. waaye bu fàtte ne yàlla nee na wallahu yudaa'ifu liman yashaa. yàlla mu ni man maay multiplier lu ma neex. man maa wax ku def benn am fukk, mais su ma neexee man yàlla ko def benn am 1000, bu ma neexee ko def benn am 1 milliard. loolu xéewalug sunu borom la tabaraka wa taala, nañ leen koy màng fu ñu toll. subhanallah subhanallah ba mat 100 fois mën nga nekk sa bureau di ko wax.
mën nga nekk sa oto di ko wax, mën nga toog ak say xarit di waxtaan wax lu mat 100 subhanallah. mën nga ko wax ci bépp béréb boo xam ne bu laab la. aajowul nga jàpp, aajowut nga nekk ci laab, mais nekkal ci béréb boo xam ne mënees na ko faa waxee, ci oto, ci bureau, ngay dox di dem ak ngay waxtaan, ci lépp la mun a nekkee. xadis la boo xam ne muslim moo ko solo. bokki jullit yi, yàlla na sunu borom tabaraka wa taala defal ay tuyaaba yu bari te nangul ñu suñuy góorgóorlu. yàlla jéggal ñu, defal nu jàmm fi dunya wa fil axira, defal ko mboolem jullit. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.